waaw noonu la demee aca jaabu ci yéen naa la buy rafet ñuy jël waaw lu naes rek la ñu bëgg ci yéen waaw ku naesee foofu rek naes fii waaw aca sama séeri maam jaara bëgg naa la maam jaara buso waaw ata Alassane Camara bëgg naa la kontaane la waaw c'est le seul bu la neexee waaw noonu la demee c'est le Jaay Djily Mbaye bu sumloog Djily Mbaye jël na tànk ba Djily Mbaye c'est le génnaat na ca Djily Mbaye bu sumloog c'est le Jaay noonu la fa demee aja Fodé Mbissane Aliou côté avion yi tam da combat fa aja kam poids te jega mene usine technique jega mene indépendance Dalen bu Ndiobène Dalen c'est le Thiadiaye jël na tànk ba c'est le Thiadiaye oh ayeri da topi Abina be kasib lander de c'est le Thiadiaye aca Aliou côté avion Fodé Mbissane aca Djiby Sène ñu zoom ko waaw noonu la demee aca partage leen ma lii aca Ibrahima Sène bëgg naa la ndeysaan idéal bi waaw noonu la demee de sey loolu aca gi jom fo pele lu me lamb ak lambu lambo aca waa Mamadou Sène fondation waa bëgg nañ la kontaane la maanaam del commentaire yi nee leen commentaire bu àgg quoi nee leen si jàpp bu ko defee ñu mën a comprendre li ngeen di wax ñu mën leen a tontu s'il vous plaît noonu la fay demee waaw bu ko defee ñun ak yéen ñu mën a waxtaan waaw te terewul ñu seen am daa bëgg noonu la fay demee ku ci nekk waxal li nga bëgg ak li nga bëgg a wax leen ko li ngeen bëgg a wax leen ko bu leen ko ragal man ku wax fii ma tontu man looloo may gënal quoi ngeen commentaire may dégg Djily Mbaye jël na tànk ba Djily Mbaye a jaga cafaana si le Thiadiaye selet na ci génnam déet Djily Mbaye woo Djily Mbaye bu sumlooga maa fa si le Thiadiaye Djily Mbaye a maa fa si le Thiadiaye